algo por no no كيف هو مسخم؟ لان مسخم بستري فالو مباكي واو مانا كي بو نيو با لجي كين سونوتو واو لي والوم ايموريت دوخوم سيبي نيو يوكو يوكو اورا سا خا خا او اورا ما نيو تاي دي ني وا ويو كي رامبي مي خولا تينكي با باي باي دافال يو ما خامالو تر سوليسيون مي جاي كولن بوغا جوب نيميرو باي ني 78 165 05 جاي مسخم سوكو مسول دوكو خام té en plus sama jëkkeur dafa amé lay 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 la algo por no arno ay ibiro ay na salam alaykum wa alaykum salam dama ni yow la doon jokantel ah man la kay mais señ bi man sonu na sara dirana bëgg na nga jappalé mu solo nga bëgg ma jappalé yow sa aajo fañu na man mi ngay gis ginar bu dé sax man na maka dékk ay wa yow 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 gra ya mëna impam لا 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 اسونا سي لا ما سون بروبليم سن سما نيغو سي مو نيغو ليسا خمال ندك في مالاي وخي تي ان بلس سما جيكر دا فا امي ايمون لا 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 سبحان الله سن سوليوشن امنا خولال لي لي موي مسخم تانكو مسوكو دو خم سيرين فالو مباكي مو غي زير لغي نك بور جابال لا امنا فيبر يو بري ني فاج دا خمنا ني لي غي واخني تاميت ñom rek ñoo ci ay té ñom ñoy solution mos xam tank mosoko do xam légui nak xaar ba jox la numéro bi 118 165 05 tel ma yobalel eh bul do demal ci ñom ñu jappalé la ñom ñoy la solution aïcha la ngal gaaw salaam alaykum wa yeen yeen lan la ngeen di def fi walay wa sama yaram bi ndox suti bi yeb mangi sonu bu bëgga dé okum city buntu galé mangi e sa bi sonna na xola fi xola ngi woni mu towe waw o sonna na war xola sama ndox sa tebe ay way man dama tele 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 no nopil ko bo waw man xam nga la bëgg nga wax waxal gam sa jabar gi lu lay topé ni la ay way sa gëre bi nga bëgg xam neena alhamdullilah alhamdullilah mos xam mos xam tanku masoko do ko xam len la lañu conseiller gis nga luy walum ndoxum ci bi imori neew katan legi nak pour ma délal libéré dama lay jox numéro bi jël sen téléphone ci kay loma ko wax ñaan 78 wala na la ko jox 78 78 100 100 65 65 05 05 ciom mo xam tan ko mo soko do xam algo por la birana yé sama gaay ben nouvelle la ñu won tay pour en hotel nouvelle bi nak li la mos xam soko mosul do xam gaay ñi dañuy fajj lu nekk luy émerite ñom dañ koy fajj ma ne gaay loolu lañuy xaar kapo hé waay ci bari na waay jox ñu numéro bi waay lan numéro bi ha waaw légui numéro bi jël lan 78 100 65 05 gaay so leen contacté lek di nga leen mëna jot seen aado fajj kon nak loolu lañuy xaar man de maa ngi dem